Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor. asalaamaaleykum mbokk internet yi Wondelo TV tey nag seen émission Mathiat dafa doy waar tey boolu Mathiat bi dafa saf kaani ki ci indi kaani nag xam ngeen ko rek moom poobara kaani lay yor def ci poosam bu ma tegee boolu Mathiat bi mu xëpp ko ci émission bi nii lay demee lépp la ñuy waxtaanee lépp lu xew ci réew bi rek émission Mathiat sëñ Lo nag tey laa toogalaat encore une fois sëñ Lo duma la bàyyi nga nuyoo ndax xam naa ni taloo nuyoo ndax da nga yàqamti li ma lay njëkk a laaj mooy élection yi le 17 la dimanche bii di ñëw campagne yi daanaka léegi mu jeex lan nga mën a xayma ban xayma nga mën a def ci campagne yi ndax sa waa ji Sonko ndax fiñ toll ni yow jàpp nga ni dina daan wala gaayee koy daan ndax mbër yëpp a ngi bàqu fiñ toll nii waaw. di la gërëm bu baax di nuyu mbokku internet yi Wondelo TV ñi koy seetaan yëpp ci nekk ci gox yi fasantikoo yi nekk si àddina bi donc c'est normal ah mbër yi bu ñu jëmee ci làmb kenn ku nekk di fëgg sa dënn mais man ki ma jàpp ne moo man tey lim def géej waaye ñëpp teg nañ seen bët parce que ñu ngi jëm ci assemblée boo xam ne boo deful ndànk groupe parlementaire yi du bari maa la ko wax lii bu la neexee nga noté ko. waaw groupe parlementaire yi narul bari. mais loolu foo ko teg sëñ Lo. parce que dama lay wax ne gis nga boo jëlee sa naka la Amadou Ba. coalition bi nu mu tudd jàmm ak njariñ. non Amadou Ba moom moo leen mën. non Amadou Ba dama lay wax rek. moo mën Sonko. non man dama lay defal xayma boo xam ne du ma lay jox ay chiffres exact mais dama lay jox ay angle yoo xam ne ñii duñ fa génn Amadou Ba. 6 députés 7 bu 8 falaa ko bàyyi bu la neexee nga noté tee. man kay maa ngi bind. 6 7 8. Amadou Ba 6. 7 8 7 8 waaw. dugg génn. nga wàcc si Amadou Ba dem si coalition PDS ak Macky Sall mooy takku wàllu. joxuma leen 9 10 duñ ko génn. Barthélémy Dias nga xam ne mooy. yore saaga yeeg xaabar yi jaay fëgg dënn boo amee 8 députés jàmbaar lañ réussir nañ bu ñu amee 8 députés ñoom réussir nañ li ci des lépp Ousmane Sonko moo ci teg loxo. mais yow nag parce que maa la wax lii xam nga maa lay wax nga defee ne man ay waxu cofeel laa lay wax wala ay waxu mbëggeel demeewul noonu loolu moo nekk si terrain bi. sëñ Lo fii lu waay wax na ko xam. non élection yi non élection département la Pascal. waaw 112 députés yi. national bi du ci séddale dara lépp si département Amadou Ba ban département la mën a. yéen Barth rek ngeen ragal Barth da leen a woo ci xeex ngeen jënd glace. non Ousmane dafa dem Touba démb dañ ko wóolu Touba wax naa la ci émission démb bi naan fa café gam fa naan. waaw moo ko seddal. moo wàcc station bi Sénégal ñëpp na si jàmm. d'accord léegi. topp ñëpp ñuy topp Ousmane Sonko ñëpp est-ce que ñoom ñëpp am nañ carte électeur. waaw non xam boobu président Macky Sall moo fi nekk. nit ñi tiit nit ñi jaaxle est-ce que dem voté ji wóor na nangam ak nangam mais bi yoon nit ñi dañuy ndekk ba suuf dugg si urne yi voté kenn ku nekk Sénégalais dañuy voté mais Pascal su ma la laajee Pascal Barthélémy Dias xam nga lan la wax voté leen ma yàq Sénégal kan moo lay voté leen ma Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko projet de loi bu ñu indi assemblée ñu bloqué ko duñu mën a fay salaire yi. loolu la Barth wax voté leen ma ñu bloqué réew mi. non loolu moom du waxu nit. mais Barth loolu wax wallahi azim Barth loolu. mais kañ la ko ak fu mu ko waxee. laaj ko journaliste yi Barthélémy Dias barke alxuraanu karim Barthélémy Dias loolu wax c'est-à-dire ñoom doyewuñu majorité dara lu dul bloqué réew mi bloqué Sénégal rek. loolu de wax jooj de moom maa ngi koy doog a am ci boolu Mathiat. waaw loolu Barth wax donc Sénégalais yi nag. ñoom bu ñu yeewoo xam nañ lan lañ war a def. parce que nit mënuloo ko jox oto ne ko dawalal ma moo taxaw ci station bëgg jënd essence nga ne ko oto bi doo ci def essence loolu mooy fal Diomaye ba pare joxuloo ko majorité assemblée nationale du mën a gouverner
Sénégal yi yeewu nañ Pascal. waaw mais sëñ Lo non attends nag dafa ay dëgg la. mais est-ce que diggante biñ ko faleeg léegi nii. maanaam li ñu waneegum dal na xel boo xam ne. nit ñi dinañ delluwaat di leen jox majorité assemblée tamit. non mais Diomaye Pascal yàggul Pascal appartement sax ku mu doon tabax mais li ko tabax xanaa plus de 6 mois Diomaye bi ñu ko faleeg léegi yàggul Sénégal loi yi ñu bëgg mu tëdd fa. barab bi nga xam ne fa la ñuy tënkee loi yi muy pencum ndaw réew muy assemblée nationale Diomaye xam nga loi moom fenn rek la ñaar la mën a jógee dafay jógee ci président mu tudd projet de loi bu jëf fekkente ni si député la jógee mu tudd proposition de loi ñaari projet de loi yi Diomaye yi yóbbu assemblée yëpp opposition bi daf ko rejeté donc bloqué Diomaye la ñu bëgg bloqué Ousmane Sonko la ñu bëgg mais Sénégal yi nga xam moom yeewu nañ fal Diomaye ak Sonko ñoom xam nañ lan lañ bëgg ci seen réew Sénégalais yi xam nañ lan lañ bëgg même Barth sax am na ñu ànd ak moom sax te duñ ko voté parce que dañ naan nañ voté Sonko ak Diomaye parce que ñii dañuy liggéey réew mi dañ leen di voté jox leen majorité assemblée nationale mais ñu liggéey Sénégal mais Barthélémy Dias 8 députés laa ko jox jàpp 6 lay daam tàmbalee 7 8 Amadou Ba 9 députés takku wàllu 9 députés li ci des lépp si loxo Ousmane Sonko te li ma lay wax nii nañu dem dimanche dinañu defaat émission lundi dinañu def émission wala dimanche incha allahu rabbi. ok d'accord yow fi toll nii. xam naa ni sa calcul nga def. loolu say waxuñ bopp la. waaye. bu dimanche. loolu lépp dana leer. incha allah incha allah. sëñ Lo. toujours ci émission Mathiat. bool bi nag tey da nga cee xëpp kaani ak poobar. waaye loolu du problème. man danaa ko tàqamtiku Cheikh tàqamtiku ak ñi koy seetaan. ndax ñun ragaluñ dara. mais damay rebondir foofu. poser la question boo xam ne. mu ngi jëm ci. kii di Cheikh Abdou Bara Dolly. dafa dem Touba. sànni Ousmane Sonko ay xeer yoo xam ne. xam naa ni bu ko ci dal rek. boo moytul ambulance dina ko jël si. mais maanaam kaddu yooyu ak li tax muy yëkkati ko. teg ko ci kaw Ousmane Sonko yooyu kaddu nan nga ko jàngatee. non. Mbacke d'ailleurs sax suñu sëriñ la ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax ba pare di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ko wax ne ko mu nuyul ñu waa Touba yëpp mais sëñ bi dafa am yu muy jaawale yu bëree bare sëñ bi day jaawale. non sëñ bi waaw dafa am yuy jaawale yu bëri Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacke sang bi dafa am yooyu jaawale yu bëri sang bi da nga xamul ne Sénégal bariwul ay mariirandoo ay murit la bari sa yii la nekk nii di si woo nit ñi ay bu leen voté Ousmane Sonko man maay sëdd Serigne Touba nangam du tax kenn voté la Serigne Touba li mu wootewul pour ñu voté la wootewul pour ñu voté keneen donc li ngay waxal Ousmane Sonko yëpp di ko yàq deram ci Touba sëñ bi du sotti du réussir waa Touba bu ñu xëyee danañ jàng xasida yi naan café dem voté Ousmane Sonko seppi leen ndànk teg la ne parce que nit ñi gëmuñu Ousmane Sonko la ñu gëm ci wàllu politique. Touba Mbacke nga sat nag Touba nga dëkk mais ni ngay jéem a diaboliser Ousmane Sonko ci Touba di jéem a yàq deram boobu doxul du jàll waa Touba gëmuñu li ngay wax waa Touba am nañoo yow topp ñu la te man maa la wax ne la yow doo nekkaat député Ousmane Sonko moom la waa Touba di voté Serigne Touba buñ la daggaloon appartement ci biir jumaa ji nga sant Mbacke ñu daggal la appartement ci biir jumaa ji te doo jëfe ndigal doo bàyyi tere yaag Serigne Touba jotewu leen dara te juboo yaag Serigne Touba jotewu leen dara. mais sëñ te man li ma gëm xanaa doo taalibe dama lay wax rek Serigne Touba bu ñëwaatoon. waaw Cheikh Abdou Bara Dolly taxaw nii Ousmane Sonko taxaw nii Serigne Touba bu leen siggee xool daf naan Ousmane Sonko kaay nii toog sama wet xam nga lu tax Serigne Touba daf ne laqat badaali kawnul hudaali yàlla may na ma njub moom loo na ma njub donc ñi jub ñoo ànd ak Serigne Touba bul mas a gis Serigne Touba sa àddina bul sant Mbacke boo demoon ba ajak-jak nga dëkk ci benn néeg te sax ci njub yow yaa ànd ak Serigne Touba. kon yow da nga bëgg a wax ne Ousmane Sonko rek a jub. non mais man di jubam xam naa ko man njubam moom leer na ma sëñ bi fukki coalition ak juróom ràbb na ko ci diggante bi ñuy monté ànd naag Amadou Ba waxaale nag Abdoulaye Wade. ah bon wax naa Karim Wade. sëñ bi moom xam ban intérêt la. moom na nekk député rek. na dégg honorable bëgg na tamit télé lool ak rajo. donc ñu ngi koy siyaare ku baax la mais yi muy jéem a ràbb Touba di ko jëmale ci kaw Ousmane Sonko. du sotti na ko bàyyi Serigne Touba dafa mas a wax bàyyi ma Cissé ndongo góor gu baax la ma Cissé
mu ne ko Mbàkke mu ne ko loo ma sori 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 di jëfi ndigal di bàyyi tere yaay ki jege loo ma jege-jege doo jëfi ndigal doo bàyyi tere yaay ki sori Ousmane Sonko am na ay kilifa yoo xam ne buñ ko gisee Touba dañ koy bëgg for wan na gis nga affaire murit du sol ay xaftaan ak sol ay mbaxana maasant Mbàkke di xaabar Serigne Touba wootewul loolu Serigne Touba jub la woote ak jubal ak jubbanti ak sell loolu la Serigne Touba woote mais dem Touba naan ay waa Touba woote leen ma bu leen wooteel Ousmane Sonko ay Cheikh Omar Diagne di jéem a jabalu si di yàq der du sotti Touba yeewu nañ ca fajar te bu dimanche lañ xam ne waa Touba Ousmane Sonko mooy seen doom même bu dee santul Mbàkke taalibe la mais mooy seen doom moo jub ci moom lañ gis ngor ci moom lañ gis diine ci moom lañ gis taalibe waa Touba ci Ousmane Sonko lañ gis Serigne Touba loolu mooy dëgg. ok sëñ Lo. incha allah kañ ngay voté ji émission bi jeexee nii léegi damay dem Kaolack. kon gaañ yi ñu leen jox dig daje lii moo nekkoon seen émission Mathiat fii ci seen chaîne Wëndeelu TV dinañ voté di dinañ ànd ak yéen ci li des ci campagne bi dinañ ànd ak yéen ci jour vote yi ba après vote yi ak seen xarit Paso Pascal ànd ci ak seen caméraman bi nga xam ni dafa sopp fu ne lay dugg day wëndeelu rek fu information am mu jëli ko muy Cheikh jërë ngeen jëf à demain inchallah. Wëndeelu TV, abonnez sur la chaîne Wëndeelu TV. Wëndeelu TV di wëndeelu ci ay xibaar yu leer te wóor.